dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jaamu wa salaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدنا وشيخنا أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين بكي جلدي سين بكو سين صبي سين خريج شيخ أحمد التجاني ندو modelu si ànd ak yéen fas yéene baaxe leen tey aaya bu am solo ci suuratu yaasin tabarakallahu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lépp loo gis am na xol nee na alquran nag xolam moo di suuratu yaasin ci boppam dafa am xolam mooy aaya bii ma leen bëgg a wax yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam li kulli shay'in qalbun wa qalbu alqur'ani yaasiinu wa qalbu yaasiin salaamun qawlan min rabbin rahim tabarakallahu kon aaya bangok dañ leen a bëgg a indil tey benn dog bu nga xam ne dañ leen koy may képp koo xam ne am na aajo su ko defee niñ ko waxee insha allahu aajoom boobu yàlla dana ko faj ndax nitu yàlla yi dañu wax ne aaya bi fiiha sirru ismillahi al a'zam dañ ne salaamun qawlan min rabbir rahim secret tur yàlla wu mag wa daf ca nekk looloo tax mu am doole boo amee njaboot gu la të nga bëgg ñu baax yiw yaru ami teggin defal dog bi ni ma la ko waxee yéene ci jaamu yàlla def ko hadiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insha allah li nga bëgg ci sa njaboot danga ko am daañu ko jàng itam li islaahi tijaara su fekkee ne danga am bitik wala société wala industrie tabarakallahu commerce bu mënti doon nga bëgg mu gën a dolleeku gën a barkeel gën a amélioré defal dog bi ni ma la ko waxee yéene ci jaamu yàlla yéene yool bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu ñaan yàlla sa commerce boobu gën a dolleeku gën a barkeel insha allahu commerce bi dafay dolleeku te du deltu gannaaw daañu ko jàng ngir toj njibar daañu ko jàng itam ngir dindi ay gaar-gaar
ak i tolof-tolof yoo xam ne yaa ngi jànkuwante ak moom. daañu ko jàng ngir soxna soo bëgg a takk pour yàlla yéwénal ko. daañu ko jàng itam ngir yoonu tukki woo bëgg. daañu ko jàng ci loo bëgg a jënd ni ki kër pàkk nga bëgg a jënd, wala da nga nekk ci tabax kër, wala dafa am oto boo bëgg a jënd. daañu ko jàng ngir loolu. aajo boo ko jàngee rek yàlla mën na ko faj. rawatina boo amee njaboot ñuy jàng nga bëgg ñu réussir ci seenum njàng, léeg-léeg nga def dog bi yéene leen ko, dana tax ñu avancer ci seenum njàng, te itam yàlla dana ko barkeel. boo amee itam njaboot gu jigéen goo xam ne dañu yeex a sëy, tabaarakallaahu, nga bëgg seen sëy gaaw, mën nga def dog bi. moo tax ñu ne aaya bi shaafiyatun wa kaafiyatun wa mughniya. même bu fekkee da nga nekk ku wéradi wala nga am ku wéradi, soo defee dog bi nii ñu la ko waxee, jànge ko ni ñu la ko waxee, def ko ni ñu la ko waxee, incha allahu sa feebar boobu bu dul feebaru ndey, incha allahu da nga ci wér, daa ngi ci jóg, du la fitnaal, du la sonal. moo tax ñu ne shaafiyatun daf lay saafara, kaafiyatun daf lay fegal lépp loo xam ne ay lor la ak i pexe. masalan da nga nekk ci barab ñu la fay xeex pour jële la fa, soo defee dog bi, boo sàgganul ña lay xeex di defi pexe, bu ñu bawul ñoom ca seen bopp ñoo fay jóge, wala lu bon dal leen. moo tax ñu ne kaafiyatun mughniya mooy dafa doy sëkk ci xëccal la wërsëg ak i barke, bi maana dañu koy jàngali jalbil xayraati wal arzaq. su fekkee da ngay def loo yóotu rek mu tëla, wala loo am rek mu naax saay dem, dara du toog ci say loxo, defal dog bi nii ñu la ko waxee, incha allahu yàlla dana la bette xéewal, te bu xéewal ga ñëwee dana toog te dana barkeel. kon aaya bi moo di salaamun qawlan min rabbin rahim. salaamun qawlan min rabbin rahim. aaya bu gàtt la, mu ngi ci suuratu yaasin. mooy nuyu bi yàlla di nuyoo jaamam yi ëllëg bu ñu duggee aljanna. yàlla, yonent bi nee na danañu tiim ni ñu weer wi tiimee, ñu koy seen mu tiim waa àjjana di leen nuyu, naan leen salaamun qawlan min rabbin rahim. moo tax aaya bi am doole. tabaarakallaahu. dog bi nag maanaam ni nga koy jàngee mooy da ngay def tarbiya bi fukki fan ak juróom, 15 jours ngay def tarbiya bi, bis bu ne nga jàng ko benn yoon. lim bi nga koy jàng nag mooy 818 bi maana juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñett, moom nga koy jàng chaque jour ba mu mat fukki fan ak juróom. heure yëpp baax na nag, waaye boo mënee am guddi gi moo gën, gannaaw minuit moo gën. boo ko doon jàng masalan mën nga ko commencé guddi àjjuma. dama joxe guddi àjjuma rek, waaye ku am beneen bis itam baax na. tabaarakallaahu. guddi àjjuma mooy alxemes ci guddi, nga xam ne buñ ne suba la àjjuma, guddi googu ci àjjuma gi la bokk. soo ko ci jàngee, jàng nga ko ci bisu àjjuma bi. bu ëllëgee nga jàngaat ko ci guddi, jàng ko ci bisu samedi. bu gannaaw ëllëgee nga jàng ko ci guddi, jàng ko ci bisu dimanche. bu gannaawaatee ëllëgee nga jàng ko ci guddi gi, jàng ko ci bisu altine, ba mu mat fukki fan ak juróom.
boo gisul sa aajo faju mën nga ko yokk ba 40 jours muy ñeent fukki fan tabarakallahu foofu nag lay yem soo ko jàngee ñeent fukki fan nag nga bàyyi incha allahu li nga doon wut yàlla dana la ko yombalal kon tabarakallahu noonu nga koy jànge fukki fan ak juróom muy 15 jours bis bu ne rek nga jàng ko ci suba gi bu la neexee wala nga jàng ko ci ngoon gi wala bu la neexee nga def ko nii ma la ko waxee guddi gu ne rek soo jullee gee balaa nga def sa shafaak witar nga naafila 2 rakka boo sëlmalee rek nga téye sa kurus def ko juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñett muy 818 soo paree nga wax sa soxla ne yàlla bëgg naa nangam bëgg naa nangam bëgg naa nangam nangama tax ma koy jàng soo ko day jàng nag danga ciy yéene jaamu yàlla waaw ci sa xol ne dama koy jaamoo yàlla boo noppee nga def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii ma jàng day def naa ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga koy ubbee nag mooy boo jullee 2 rakka ba sëlmal da ngay daal di tabarakallahu jàng fatiha benn yoon soo jàngee fatiha benn yoon nga def astaghfirullah 3 yoon astaghfirullah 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 soo noppee nga teg ci salaatul fatihi 3 yoon wala salaatu boo mën soo paree nag nga commencé lim bu mag bi mooy téeméer boo paree teg ci téeméer boo paree teg ci téeméer bi maanaam 100 ba mat 8 soo paree nga def 18 te mooy da ngay def 10 soo paree nga teg ci 8 bi maanaam boo ko doon def lim bu mag bi ngay commencé nga def téeméer soo paree defaat téeméer soo paree defaat téeméer ba juróom-ñetti téeméer yi mat soo paree nga def fukk après teg ci juróom-ñett soo paree nga tëjee ko waat ko salaatul fatihi wala salaatu boo man ne lii nag def naa ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax sa soxla nag ne yàlla maa ngi lay ñaan sama commerce bi dafa nekk ci tolof yàlla nga ma jàppale ba mu jógaat yàlla nga ko barkeel wala kat damay nas yoonu tukki mu jafe yàlla nga ma jàppale mu yomb ba ma dem wala dama bëgg jëkkër mu jafe ma wala dama bëgg jabar mu jafe ma bëgg nga jàppale ma yaa xam daal soxla boo ko jàngee rek moom ngay tudd boo ko jàngee ba noppi tabarakallahu kon mbokk yi ñaan gaa ngi noonu di aaye bu nga xam ne njëriñu kese la ndax mooy xolu alquran te secret turu yàlla wu mag wa dafa nekk ci biir aaya bi moo tax mu gaaw ci faj aajo mu di salaamun qawlan min rabbir rahim kon tabarakallahu ñu ngi leen koy jox nag di ñaan yàlla lu ngeen ci liggéey yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla nangu bi xaqi sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama taslima wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh